dal leen ak jàmm ñu xëy tàqar ñi li yéene kaay xëyandoo nag tàmbali ko quotidien yéene kaay moomee naka dikkaat na ci appelu manifestation bi nga xamante ni yeewi askan wi naka am nar nañ ko amal niki tey ji place à l'obélisque la ko tuddee maanaam nag risque réy naka moo ngi xeeñ foofee ca place de l'obélisque Khalifa Sall ci biir yéene kaay bi nee na manifestation boobu ak lu munti xew muy naaj di tàng di ngelaw naka jàpp leen naka daanu ko amal Sonko di ko feelu nee na naka combat bi nga xamante ni si dañ koo bëgg a xeex rek moo di combat contre troisième candidature bu Macky Sall bu yeboo naka mu xam ne naka fii la ayam yem naka ci atum 2024 jarul sax muy xiini mi di xeeñtu lii di troisième mandat bennoo naka ci jamono jooju ne naka duñu bàyyi kenn naka muy xajamal teenub cere ci biir dëkk bi naka wala jàmm lañ ci bëgg moo tax mu ne daal duñu bàyyi yeewi askan wi ñu def naka su du noonu ci biir réew mi cey xam leen ne moom leen réew mi tribune yéene kaay le vrai journal loolu yëpp naka ci la ñu dee dikkaat naka l'heure est grave la ko tuddee moom le vrai journal impasse politique ak crise socio-économique ne daal l'heure est grave fi mu toll nii naka daanaka xel yi ak gët yëpp naka moo tegee ci bëccëgu tey ji naka ci manifestation bi nga xamante ni si yeewi askan wi namu na ko amal foofee ca diwaanu Ndakaaru tribune yéene kaay ne assemblée générale naka populaire naka opposition bi naka ci jamono ji war a janoo ko ñamu duppee naka les fossoyeurs de la démocratie yéene kaay bi tribune moo ni waxee nee na ab marche boo xamante ni nag dañ ko autoriser tardivement maanaam laataa ñu koy autoriser naka daanaka mbir ma yéex na de ana lu tax ñu autoriser ko adversaire yu Macky Sall naka ci jamono ji naka ñoo ngi war a janoo ko histoire maanaam taarix da koy daal di bind fi mu ne naka xeex yu ñu teg rek ngir jëlee fi ki nga xamante ni moo di le président de la république Ousmane Sonko ci 24 heures yéene kaay nee naka combat bi naka di doog a tàmbali mooy combat bi ñu bëgg a teg rek ngir Macky Sall bañ a waxu troisième mandat ci réew mi ci jamono joojee ci biir yéene kaay bi moom jiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ni ki démb naka mu doon janoog taskatu xibaar yi moom naka la mu ñaawloog ak naqaru lekk moo di parti pataaral bi nga xamante ni ci moo bàyyeekoo ci Union européenne ak tamit de USAID réew mi quotidien desaat ci réew mi nekk ak marche pacifique bi nga xamante ni moom la ñu nama amal tey ji ñoom waa yeewi askan wi naka ne fi mu ne nii naka pare nañu ci mbooleem plan naka ngir manifestation bi ñu dar koo amal naka ngir ñaawloo ko naqalu anam bi nga xamante ni si noonu la ñuy caxatee démocratique Sénégal te loolee naka tukkeewul kenn lu dul ci Macky Sall alerte yéene kaay xëy di alerte ak manifestation contre manifestation bi nar a am ci dëkk bi ci diggante yeewi askan ak Benno Bokk Yaakaar ubbil yéene kaay bi nee na l'inévitable combat de rue de Dakar naka la ko tuddee naanaam combat boobu naka bu kenn mënta tere ba du am naka foofee ca diwaanu Dakar ci diggante ñaari kang yooyu naka di coalition yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar ubbil yéene kaay bi Khalifa Sall Cheikh Ahmed Tidiane Youm ak Déthié Fall ñoom nag ci jamono ji daanaka naka police bi Medina nee nañ ko sënqeb nag daanima lan gëm sa bopp moom dal dinay fekk naka ñi nga xamante ni si moo di front boobee Idrissa Seck nag dal dee retrouver baatam boobee la mu xamle rek moo di conseil constitutionnel la mu wax du dara lu muy droit bi la dal dee teg comme ni mu leen arrangé rek yéene kaay bi nag ci jamono ji naka ñoo ngi jëm ci ay pré-électoraux yoo xamante ni nag wax xiini mini bu rëy am na ci réewum Sénégal ndax li tàmbalee bax naka neexagul dara de ubbil yéene kaay bi nee ci jamono jooju Macky Sall moom ak lu munti xew moom ca Paris la koy mbir mi di fekk fa la koy seetaane lu ni mel naka moo tax laa si yéene kaay ni manifestation boobee niki tey ci ngoon nag nee na am na ab safara buy xeeñ de am na électricité boo xamante ni si mu ngi si ngelaw de te moom moytu naka dina ne koppet naka boy ci dëkk bi ëpp naa def critique yéene kaay bés bi le jour naka l'observateur naka ak source a ñoom ñëpp naka ci loolee la ñu xëy di àddoo ka dankaafu ci marché bi nga xamante ni moo nar a xew ci biir dëkk bi niki tey ji naka loolee tax témoin quotidien xëy di témoigner te wax nekk manifestation opposition boobee Dakar retient son souffle maanaam Dakar nag si jamono ji kenn nooyetu si toogee si neen sax du dal dee toj ndax manifestation bi ñu na ma amal niki ngoon mandat yéene kaay dal dee génnaat fële naka ne décision conseil constitutionnel même bu climat politique tendu yeewi askan moom ñoo ngi chargé de waaye naka Benno Bokk Yaakaar ñoom si jamono ji ñoo ngi bàyyi lakkat ak jënd glace ñi seenu glace formeegul kay ubbil enquête quotidien moom naka moo di sage-femme yi si jamono ji naka à l'épreuve des scandales lañ leen tuddee ndax scandale yu bëri naka am na ci dëkk bi ci wàllum santé gi naka ci ñoom la jaaree lu mel naka moo tax yéene kaay bi xëy xool leen waaye naka lu métti la ñuy dund ci jamono ji ndax nattu bu rëy moo leen dal dee teg gannaaw yenn ci jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci l'hôpital yi wax ci tàggat yaram ak jongante bi doon am ci diggante réewum Rwanda ak Sénégal ni ki démb naka Sénégal gagné na naka waaye naka daanaka ci ab coono dëgg la gagné lu ni mel naka moo tax daanaka supporters yi jël coono bi yëpp naka xëpp ko ci ko Aliou Cissé ne na mu doxalee ni ki démb dara baaxu ci suñu làmb yéene kaay la ñu koy jeexalee ak Zalba ci combat bi war a dox ci diggante Sokh ak Franc moom nag la mu wax ci biir yéene kaay bi di suñu làmb moo di Sokh mun na créer surprise bu rëy rëy ci diggante moom ak Franc ci biir yéene kaay bi nee na naka moom Sokh moomee naka fi mu toll nii la nekk ci xelam rek moo di gagné Mor Diouf nee na combat Sokh ak Franc la ñu bëgg a mobiliser rek moo di 700 policiers ngir ñu aar kaaraange gi baax na ci de kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg